بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mangi len di nuyu yeen ñepp ak seen équipe di contane ci ñew bi ngeen ñew fekk ñu fi ci Medina Cheikh interrogé ñu ci benn titre bo xamni d'après ni ngeen ko yegge ñun nonu lañu ko gissé ce matin journal bi ñi tuddé l'observateur xey suba def à la une ñaari nit ñoo xam ni neena yonent lañuy wote foog naa ni kenn ki jigéen la keneen ki it foog naa ni góor la waaye li ci jaaxal ñëpp mooy dañu jël suñu portrait def ko ci digg bi ba pare bind ci le jeu entre guillemets dangereux des faux prophètes. Ma défini nak suñu waxé walu presse surtout presse écrite nga xey di génné publication yo xamni ñu bari ci Sénégal yi au niveau national dinañ ko lire au niveau international dinañ ko lire li ñu jëk jàngale ci école yi nga xam ni yëpp dañuy jàngale wàllu journalisme mooy nga fexe ba information bi ngay génne information bi nekk bu dëggu waaye nekk boo xam ni ci source ba nga ko jële mais surtout nekk boo xam ni bu ko nit liiree du am leneen lu mu ciy teg ndax def nga sa ay investigation yëpp ba xam li ngay bind lan la. Yàlla dogal ñu am te ñu yore sunu wàllu communication ci presse bi nga xam ni moom la ñu amee diggante Medina Cheikh TV ak Wale Duniati ak sunu attaché de presse bi nu vérifié journal bi ci boppam gis nañ ni ndekete fésal na rek suñu photo dendale kaag ñaari photo yoo xam ni nee ñu ñooñu yonent dañuy woote waaye ci biir article bi bindu ci dara loo xam ni ñun personnellement loolu incriminé nañu wala loolu wooteloo nañu yonent. Léegi nag ma bëggoon wax ak opinion nationale bi ak internationale ci acharnement bi nga xam ni ñu ngi koy fësal depuis 2017 ci jëmm ji nga xam ni moom la ñuy wax Seydi Mohamed El Cheikh. Li may njëkk wax en premier nga xam ni journal l'observateur ñoo ko moom ak ñi def publication bi mooy amul benn audio wala benn vidéo bu ñu mën a génn depuis bi ma commencé sama mission ba léegi boo xam ni dama ci mës a woote yonent boobu mooy li ma leen di njëkk wax en premier. Beneen bi mooy dama leen di delloo si ñoom ñoom ñu bind loolu ni nañu jàng seen diine ba pare jàng sa diine mooy nga xam ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn yonent boo xam nga ñu bari dañoo xamul dañ la daan wax téeméeri at yu nekk dina am ku yàlla yabal pour mu yeesal diine ji yonent bi waxoon na ko ci lu leer naa ñu borom hadis yi xam nañ ko. Ci gàttal dama la bëgg wax ni la depuis 1983 laa wax ba adduna di tukki ci jamono yi nu toll ki nga xam ni mooy sauver humanité bi ki nga xam ni ci moom la nit ñi mën a jàpp pour sauver ci akhiru zaman ki nga xam ni moom moo yore
nek bi fi ci aduna yore ka barza man mouride seydou mohamed el cheikh la mako waxte andul ben titre yima mawla chama de tijani jox la il fallait ma wax ko suma ko waxe ku bëgg jëriñu jëriñu ko mënu jëriñu top waye mëni la fi mu tollu ni man may ki ñew pour yeesal diini ji pour yore tariikha bi ci monu shahada ak barza xawma ko bëggul dem khadaratul ilahiyya ba de waye ku bëgg dem khadaratul ilahiyya ba faw nga jaar ci man mi ndax ko mën ta jaar koku dina jaar ci man lata ngay dem kon non lu leer na ñi nit la ngeen gogu ngeen gogu moy pouvoir fumay dox asaman fumay dox asaman mawla chama de tijani may dama ci gogu fumay dox asaman malaka yi dañuy boxante pour tek ma beut waaw gis nga motax nga dox ci monde sharada lele rombu nit xamu la sax rew la may def bumay dox asaman muy asaman bu ndeuk bi ñaarelu asaman ñettelu asaman ñentelu asaman juromel jurom benen bu jurom ñaarelu asaman asaman buma rombu malaika yi dañuy tanchelo di boxante pour tek ma beut cheikh tijani mako may xam nga lutax ku ma gis asaman tek ma beut asaman su doon julle yu nga am yalla doli na ci sama yeneen julle muy ñaari julle barke bobu yalla may na mako kuma gis ci monde shahadu fi ci kaw suuf bisu aljuma man nangul na gis ba nga gis ba bisu altine man nangul na gis ba sa yaram haram la safara tijaniyatul uzna moy parasolu lumière bi nga xamni ci lolu muru won ci bir albast ci kasba kaw ba fa la yalla nek musu fa jugge waxna ni ñetti jëm mako ma stek ba fofu ci kasba ñetti jëm mako ma stek ba muy jëm numéro 1 bi di Seydi Ahmed di yonent bi jëm numéro 2 bi di Mawla Cheikh Ahmed Tijani jëm numéro 3 bi di man Seydi Mohamed El Cheikh ci ka juif yo xamni lélé pour dal julli ci dañ leen di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci gannaawam yonent dootul ñew kon pourquoi yeen ngeen ni yonent yalla Isa da fay delu ci wat ma len di expliquer ci audio bobu ni len yenent yalla Isa ibnu maryam deja yenent bi mo ñëk bind ci texte lañu tuddé la descente du prophète Isa waccam ak ni wacc bi di démé ak damas ba muy wacc yépp mi ngi ci texte yenent bi approuvé ko nga xamni ñi ko jang ci mom lañ ko jaggé ma ni len ñëwaatu Isa ibnu maryam nekkul lo xamni yonent bu bes buy ñew la mais dañu ni interruption mission am la won su ñewate dafa ñew pour soutenir imam al mahdi ci mission julli ci gannaaw imam al mahdi jappale ko ci mom yonent yalla Isa agale mission bi nga xamni ci benn jamono yalla moko arrêté won élevé ko ci asaman depuis lors bo jëlé science coranique jël hadith yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jël wax yi nga xamni soufi wax nañ ko te ñun ñuy dund ci le soufisme amul kenn ci ñom ku ci wax ni ginnaw yonent bi yonent dana ñëwaat defana lolu jangale nako mu nekk lo xamni lu clair lu net lu précis la ñepp ñuy dégg sama enseignement dégg ni jangale na lolu légui nak ñun mission bi ñu yoré depuis 1997 à l'âge de 14 ans ci lañu ko Mawlay Cheikh Ahmed Tijani Cheikh jox mission bi wara débuter 2022 wara jeex 2075 nek mission bi nga xamni mission akhiru zaman la mission bobu imam al mahdi min ci dekk parce que ñu bari xamuñu imam al mahdi ndax bari nañu ko woté bari nañu wuyo tour bobu ba légui ñu koy woté imam al mahdi du yonent imam al mahdi du woté yonent imam al mahdi nitu yalla la nitu yalla comme ñeneen nitu yalla yi niñu amé won yalla denk ko mission universelle bo xamni mom su ñëwé mom lay dox ci akhiru zaman ba yenent yalla Isa di wacc diko jappalé ci mission bi pour ñu combattre sen ennemi numéro 1 té muy dajjal Mawlay Cheikh Ahmed Tijani Cherif ci tariikha Tijan lay wax wax ni Imam al-Mahdi ci tariikha Tijan la bok té muy lu dëgg
muy lu suuf yi nangu muy loo xam ne lu ñu mën a vérifié la. Seydil El Hadj Malick dëggalaat ko ci sagesse am ni Imam Al Mahdi ci tariqa Tidiane lay bokk. Gis nga yeneen Imam Al Mahdi yi nga xam ne xëy na jot nañu jàll wala ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy woote ñoom ñu dàqental ko yonent loolu ñoom la concerné. Dama bëgg ñu xam ne tariqa Tidiane amul fenn fu ñu d'accordé ñoom wala fu ñu mësee wax ci texte wala fu Maulay Cheikh Mahamadou Tidiane mësee wax ni yonent dana ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku defe naa ni jullit boo xam ne yow gëm nga ni ginnaaw yonent bi yonent dana ñëwaat peut être xamoo sa diine l'islam peut être jànguloo alquran wala peut être xamuloo science islamique. Imamu Mahdi sax nag faf du Sénégal Jérusalem lay juddoo mais ci jullit yi lay bokk ci arab yi nga xam ne ñoom danu gëm cause Palestine ci lay bokk. Moo tax yenent yàlla insa di ñëw di ko liqaamal mu dirige julli suba ba yenent yàlla insa wër àdduna pendant 7 jours àdduna tukki. Man bëgg boobu daa mos a sekk ak yéen bëgg boobu laa mos a dox ak yéen ñi ma xam ñëpp xam ne ni mosuma dox ak yéen benn kaddu boo xam ne maa ngi koy wax gëwuma ko nga dox. Man bu ma dégkuloo ñu sol maama naa barke alquranu karim bi ngeen dégg man naa lu ma dégkoy. Présenté El Cheikh moo jël ndam di fii Sénégal en tout cas moom ñoom ñëpp mooy dàq fenn gars yi fi woote yëpp moo leen mën du seen morom. Présenté El Cheikh moo jël ndam di fii Sénégal en tout cas moom ñoom ñëpp mooy dàq fenn gars yi fi woote yëpp moo leen mën du seen morom. Mais le cas El Cheikh fenkat la waxoon naa yeneen tuuti sa moo ci hadith nee na dina am 30 prophètes 30 faux prophètes yoo war a génn ci xeetam n' est ce pas dont 3 femmes yeneen tuuti sa moo ko wax. El Cheikh fenkat bu gën a mag bu ko gën a mag Sénégal gisuma ko. N' est ce pas soskat la fenkat la te yaaxkat la waaw ku gars yi war a moytu la waaw ku nit ku jar a moytu la noonu.